asalaamaaleykum mbokki jullit yi siyaara nañu leen yéen ñiy dégg sama kàddu may ñëw nag di leen présenté Serigne Djily Bousso mi ki bëgg Serigne Touba ba jeex tàkk ci moom kokkan la taalibe baylaat bi doom si Serigne Moustapha sëti Serigne Abdou Khadar sëtaat si Serigne Touba lan lay def waaye balaa dara xew nag dama leen di jox contact am 76 256 62 81 jëlal mu ngi noonu lan lay def yow da ngay jaay bëgg sam jaay dox contactel ak Serigne Djily Bousso bayra laa lay tegal de da nga bëgg nopp da nga bëgg ku la defaral lu garaaw wool Serigne Djily day defar bayre muslaay cat làmmiñ lépp da koy defar yow da ngay jaay sam jaay doxul demal si Serigne Djily Bousso bayre góor bayre jigéen bayre mbooloo muslaay nag xam nga janax ji dafa dem si paa bi na ko defaral ma bayre paa bi defaral ko bayre mu génn dajak mus yu bari mu dugaat si biir na ko defaral nga ma bayre waaye ñi ma gis baaxul mu ne ko da nga wut bayre ba pare te tegoo ci muslaay loolu mooy lu baax li nag te moom lépp lay defar day defar bayre muslaay cat ak làmmiñ ak nopp da ngay takk soxna wool Serigne Djily Bousso mu ñaanal la ci man Serigne Djily Bousso mi bëgg naa ko fan la nekk marché Guédé ñëwal ba si forage bi rek am na miiru daara bu mag bu nekk foofu noonu foofu la nekk mu ngi noonu Serigne Djily Bousso laa lay tegal de loo bëgg am na ko nag te lépp nag alxuraan la koy defee man gëm naa Serigne Djily Bousso mi contact bi nag bu leen ko fàtte jël leen mu ngi noonu 76 256 62 81 76 256 62 81 mu ngi noonu Serigne Djily sa jàmm na yàgg